زلالي سفاهات مدير مزسس. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu ñaanalaatee Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ñaanal ko mbokki jullit yëpp waaye ñaanal ko mbokki taalibe yëpp waaye di ko ñaanal mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV. mbokki barab bu tedd bii nag xam ngeen ne buñ fi duggee mbokk yi barab bu tedd bii buñ fi duggee li ñu jëkk a def mooy fàttaliku jàmbaari Cheikhul Khadim ja borom gis-gis bu yaatu bu am solo ba borom gis-gis bu sori ba sëriñ Moustapha moom sëriñ Bassirou Mbacké nga xam ne moo aman xalaatu wax ni soxna jaara yi nga xam ne dañ ko tuddee maamam ju tedd ji muy soxna jaara kat bu fi nekkoon moo leen di warlul am njàng waaye moo leen di warlul lépp loo xamante ni ab yar la akuk taalibe loola war lan mu xalaat ni kon daare soxna jaara war naa am mbokki loolu nag sëriñ bi mi ngi ko sanc atum 2005 boobaak léegi xam ngeen ni yàgg na lool booba ba léegi saa yu bii wuur demee rek beneen wuur dikk na mu mel ni boobaak léegi kon yokku lay def waaye wàññikuwul mbokk yi kon lii bokk na ci li nga xamante ni ñaanuk sëriñ Touba gu nangu la waaye lii bokk na ci li nga xamante ni sëriñ Moustapha Bassirou yàlla na sunu borom yokk ay leeram taas na ci barkeem moo xalaatan xalaat bu am solo bii waaye mbokk yi xam ngeen ne résultat boobee nga xam ne moom la xalaatoon tey résultat bi gis nañ ko ngir soxna jaar yi nga xam ne ñoom la ñuy yar fii ci biir daara ji buñ leen fi yaree ba noppi ci misaal dafa mel ni fii ab taal la boo xam ne dañ koo taal waaye soxna jaara mu fi génne day mel ni ak giriñ lay doon goo xam ni bu demee fi waneen warab yi dafay taal ay taal yu bare bari xam ngeen ni fii ci daara ji xam ngeen ni ay ndam yàgg na fee jóge ci ay soxna jaara yoo xam ni dañ leen di jàngal alquran tërbiya leen tarqiya leen waaye ñu dellu seen i bokk ubbiwaat fa ay daara di jàngale ak a yar ak a tërbiya ak a tarqiya mbokk yi ngir seen télévision As-Samadiyya nga xam ne waxtu mu ne dama leen di wax ni yitteem mooy fépp foo xam ne liggéey sëñ Tuubaa nga fa ak lu mu ruqe-ruqe ñu fexe ba barab booba ñu àgg fa wanal leen ak moom looloo waral tey jii nag ñu ànd ak suñuy caméraman sëriñ Jili laa àndal sëriñ Mor Ñang ak ki nga xam ne mooy sëriñ Dan waaye ak sëriñ Xaadim ñu fas yéene lépp loo xamante ne xew na fii ci daara ji moo xam li ko tàmbalee ci ki nga xam ne mooy directeur bi di sëriñ Abo Jaxate ay kàddoom gestion bi nga xam ne moom la ñu yore soxna jaare yi naka la fi am soxna jaare di duggee bu fi duggee naka lañ koy gérer ak mboolem la ca aju loolu lépp ak wàllu njàngale mi ak taarixu jëmmi daara ji lu ci nekk bu ngeen àndee ak ñun danañ ànd ak ñoo xam ne ci biir daara ji danañ leen wanale ak ñoom bu soobee yàlla kon mbokk yi mën ngeen a ànd ak sëriñ Jili topp nu dugg ci biir daara ji wanal leen ak daara yi soxna jaara Buso ji nekk fii ci Poroxaan incha allah. alhamdulillahi ala alhaqaidi wal fiqhi wal ihsani ni'ma qaidi. alhamdulillahi ala alhaqaidi wal fiqhi wal ihsani ni'ma qaidi. nashkuruhu min ba'di hamdin yakhludu wa fihi bil mukhtar yasful khaladu. nafali khayrina al azab wa jalaba lana al amana wa riba fanjalaba. ilayya wajjal kitab an-nasikha li khayrihi abdan khadiman rasikha liwajhihi al-karim qada lis-suwar wa kullama yasurruni bila khabar. دين النبي المنتقى أعلاني ولسواي سيق من خلاني. يقول لله الكريم الباقي ذو الأراضين السبع والطباق. نفعا بلا ضر ولا حساب وعادة عادت إلى احتساب. عن مالكي رضيت من غير سخط وخاد لي يمنى المباحات بقدر. نفاس والرضوان والصفاء إلى سواي جاد باستفاء. jërë ngeen
ngeen jëf mbokk yi seetaan télévision As-Samadiyya ñu ngi santaat bu baax a baax xam ngeen ni ma leen ko xeen léegi rek egsi nañ ci secrétariat général bi nga xam ni kon daal nañu egsi ci direction générale bi muy ki nga xamante ni mooy Serigne Abo Jaxate nga xam ni moom la Serigne bi dénk li nga xamante ni mooy lépp luy daare Maam Jaara Buso fii ci Poroxaan muy lu am solo bi nu ñëwee nag fas yéene nañoo waxtaan ak moom Baye Abo xam naa kon bala ñoo dugg ci waxtaan wi rek dañ lay jox nga nuyoo ak bokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi seetaan su ko defee ñu doon dugg ci waxtaan wi dëgg-dëgg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Koso kon noo ngi nuyoo di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp waaw di leen déglu itam ci seeni aajo lu ngeen bëgg a xam ci daara ji rek lu nu ci xam nu baaxe leen ko tubaarkàlla. ok jërëjëf Baye Abo ci nuyoo bu am solo boobu xam naa fi ñuy jëkkee rek mooy naka la ab soxna jaara di duggee fii ak it bu fi duggee maanaam gestion bi ñu ko yore naka lay demee ci administrativement. waaw lu aju ci ni fi ab soxna jaara di duggee mooy Sëriñ Moustapha mi sos daara ji daf koo jagleeloon daayira Maam Jaara yi wax ne daal moo ku bokk ci daayira Maam Jaara ku ne daal na nga am kartu barkeelu boo xam ne yi 400 lañ koy wecci ko ci at mi nga xam ne loolu kon mooy mel ne loolu ngay joxe ci at mi ñooñu nag la wax ne ñoom lay laaj ay turandooy soxna jaara nga xam ne kon kenn du fi dugg te tuddut soxna jaara waaw loolu moom mooy sart bi ci njëkk faw mu tudd soxna jaara doog fi mën a dugg bu tuddee soxna jaara itam day fekk woy juróom bokk ci daayira Maam Jaara ba nga xam ne waajur wa danañ ko laaj 4 carte ci carte barkeel yooyu ci at yu weesu muy 4 at yoo xam ne doon na joxe carte barkeeloom 4 carte yooyu da koy boole joxe soxna jaara mi it dañ ne li gën a tuuti ci at yi muy am mooy juróom-ñaar ca njëlbeen nga sax juróom-benn at la woon waaye léegi yokk nañ ko ndax juróom-benn at yi day tuuti ba mu ëpp léegi juróom-ñaari at moo fi dugg ak juróom-ñett lu yées juróom-ñaar du fi dugg lu ëpp juróom-ñett it du fi dugg waaw loolu yi daal mooy yoon wi nga xam ne ku ko matal daañu bind saw tur dañ la yebal boole laak ki bind tur yi mu bind saw tur wane ne Maam Jaara nga mu bëgg a dugg nga te dajale nga sart yooyu su ko defee nag gannaaw Maam Jaara yi fi bëgg a dugg dañoo bari te lépp daara ji mënu leen a jël te ñu wax ne nii lañ fiy duggee kon képp koo xam ne dajale nga sart yi rek am nga àqi dugg fi te kenn ëpp fi àq sa moroom moo tax ku dajal sart yooyu dañuy bind saw tur waaye bind saw tur gi nag taxagut tekkeewut ne dugg nga fi ndax dañuy xaar rek place yi disponible nu mu toll bu at mi jeexee daal ba ñu bër bay war a weddiwaat ñu seet place yi fi nekk nga xam ne ay Maam Jaara gannaaw fi la ñuy dëkk faw mu am fi barab bu mu mën a nekk amul lal am lépp bu ko defee nag barab yooyu la ñuy xool nu mu toll ñu xam ne kon kat ndegam fukki place lañu am fukki Maam Jaara rek lañ mën a jël danañ fekk nag ña doon bind ñoom mën naa am fekk bind nañu téeméeri Maam Jaara mbaa ñaar téeméer te fekk daara ji moom fukk rek la mën a jël ndax moo fi am ci place su boobaa nag nun ñoom ñuy bind di waa fondation bi nun waa daara ji ñoo leen di jox place yi nga xam ne moom leen am ne leen nangami place da lañ mën a jël ren ñoom nag ñu daal di jël loola xool la bindu na mu toll ñu ne gannaaw ñu bind ñëpp ñoo tolloo ak nañ ko tegooy bant loolu ñuy wax tirage au sort waaw bu ko defee ku ci sa wërsëg nekk rek
ku numéroom génn ñu ne ñu teg fee ba fukk yi ñu soxla mat ñu ne foofu lañ mën a yem ba déwénati waaw noonu daal lañ fi duggee boo xamee ne yàlla def na ñooñu ñu bindoon ba ñu seet leen am ci ku duggut nag ndegam kooku juróom-ñaari at la amoon kon bu déwénee mën na cee bokkaat ndax juróom-ñaar ak juróom-ñett lañ wax bu déwénee mën naa bokkaat ci tegooy bant bi waaye comme ci fekkoon nga am juróom-ñett nag jeex na dootoo fi mën a dugg ndax lu ëpp juróom-ñett du fi dugg moo tax waaw noonu daal mooy ci gàttal mooy duggin wi waaw noonu mu mel ni daara jeet Baye Abou am na ay banqaas yu bëree bëri daara ji nan lañ ko séddalee ci ay banqaas waaw banqaas yi moom gannaaw daara la comme ni ñu koy waxee daara moom fu ñu ko waxee xel yépp ci jàng alxuraan lay dem moo tax jàng alxuraan ak wattu ko moom ci riwaayatu Warsh moo ci jiitu mooy ku fi ñi fi nekk daal bu ñu fi duggee dañ jàpp ne war nañu fee am juróom-ñeenti at gën jaa bari juróom-ñeenti at daal koo fi am la ngay jàng bu noppi wutit danañ la yeewi seet ku toogee sa barab ndax ñi fi bëgg a dugg dañoo bari juróom-ñeenti at yooyu nag dañ ne juróom yi jiitu alxuraan lañ ko jagleel xel yépp tolloowut am na koo xam ne bu fi defee ñetti at wattu am koo xam ne dana fi def juróom yi door a wattu am koo xam ne dana fi def juróom yi ba noppi te du wattu ñu ne waaye juróom yi nag lañ jagleel alxuraan ji bu juróom yi matee te wattuwut dañuy jokkoo ak ay bokkam wax leen ne seen doom day def na fi juróomi at te wattuwut alxuraan waaye nag ñu koy jàngal gis nañ ne mën naa wattu su ca dollee as tuuti dana mën a wattu am na leneen nag lu mu waroon a jàng ndax waroon naa jàng diineem waroon naa def li ñuy tuddee formation professionnelle itam mooy jàng métier léegi nag yow yaay seet juróom-ñeenti at yi mu fi war a am loolu ci gën a yitteel rek bu fekkee ne mu yeggale alxuraan ji moo la gën a yitteel li ko fi desee ci at mu defaat ko ci alxuraan ji te alxuraan ji sotti doonte ci la yem képp mu yem ca te ñibbisi su fekkee ne mu yem foofu te jàng leneen li ci des moo la gën a lit ñu yemale ko foofu jàngal ko français bu mu fer ci ijji ñu jàngal ko ay diineem ba mu xam ko ay farataam mu xam ko ñu dugal ko nag ci centre de formation professionnelle boo xam ne dana fa def ñetti at yoo xam ne yii nag lañ fay jàng nag yu wuute la ñi dañ fa jàng wàllu restauration ñi fa jàng wàllu couture ak yeneen yu bari daal wàllu élevage ak waaw agriculture lépp daal tubaarkàlla yooyu bu ko defee maam jaara mi mooy seet ca métier yooyu mu ko ca neex mu tànn ko ñu formé ko ca lu tolloog ñetti at mu door a yeewee ko waaw su fekkee ne dugg na ca centre de formation ba juróom-ñeenti at yi mu war a def ci daara ji dab ko te yeggalut it nag dañ koy génne ba tey waaw du yeggale kon ndax juróom-ñeenti at yi moom faw rek bu matee da ngay génn ba may sa morom mu dugg waaw noonu daal bu ñu dee waxi wànqaas daal moom kon mooy jàng alxuraan bu wattu ko mooy jàng say farata ba xam ko am na fi ñu ko fay jàngal mooy feral la ijji itam ci français nga jàng mathématique tuuti ba mën a neex a jàngal mooy yi ñuy jàng ci élémentaire rek yooyu dinañu ko am na fi at moo xam ne mi loolu ngay féetewoo doog a dugg nag ci ndax juróom-ñeenti at boo defee juróom yi ci alxuraan ñeente ciy des te centre de formation bi ñett la soxla kon benn bi dañ koy def am na benn classe de transition boo xam ne bi ca ngay jaar ngir ñu jàngale français jàngale mathématique at moomu jeex na nga doog a dugg centre de formation ba dafa ñetti at de formation doog a génn waaw loolu noonu daal moom bu ko defee mu tolloog juróom-ñeenti at képp loolu am na nag ñu fi jàng ba yeggal jàng lépp te seen juróom-ñeenti at sax du mat ndax xel yi moo tolloowut waaw noonu daal loolu daal lañ fi jàng fii. loolu am na solo ginnaaw boo xamante ni gone gi dugg na fi kon mel na dina am yeneen wànqaas ndax ki koy jàngal ndax ki koy jàngal mooy ki koy yar ndax moo koy ki koy toppatoo wala am na yeneen wànqaas yoo xam ne loolu la ñuy liggéey. waaw
gannaaw daara ji ñu fiy dugg ay tuut tànk la ñuy doon day fekk ñu soxla ku leen làddanti moo tax sëriñ bii dafa wutoon ay ndey daara ay jigéen ay soxna yoo xam ne ay ndey daara lañ leen tudde néeg bu ñu def ay maam jaara yu ne ñu dëkkal fa seen soxna soo xam ne si moo yore toppatoo ba gone ga ci mënta sangu mu di la sang di la toppatool sa yére ak la gone mënta defal boppam lépp mu di la ko defal waxtu lekk wi bu jotee soxna soosa mooy dem ca waañ wa dem jëli la añ ba dem jëli añ ba indi ko cib néegam daal di woo maam jaare yi ñu ko séddee yëpp ñu waaj raxasu sukk boo xam ne ñëpp a ngi teew mu doog ne bisimilah ñu jëfandikoo soxna soosee nga xam ne mooy ndey daara ji it mooy fanaan ak ñoom moom daal du fi jóg wenn waxtu bu dee amoon ngànt ba war a seeti waa këram wala yooyu it dañuy wut ko wuutu kooko wuutu ko fi mu doog a dem gisi waa këram dellu si waaye jamono bu ne gone yi moom dana am ndey daara joo xam ne ji mi ngi nekk ak ñoom ngir di leen saytu waaw bu loolu jàllee it kooko ndey daara ji kon mooy leen di indil añ moo leen di indil reer moo leen di indil ndekki ca seen fañ dëkk di toppatoo boole di ko delloo ndey daara jooju nag ku ca tawat moom ngay gis bu ko defee moom mooy ñëw yëgle si ko fii ci direction bi bu ko yëglee ñu daal di ko yóbbu ci infirmerie bi mu faju delluwaat waaw am nañ fii ab fajukaay infirmerie boo xam ne war na fee def lu tolloog ñeenti at bi ñu ko amee ak léegi ndax bi ma ñëwee daal dama gis ne wàllu googu tumuranke nañ ci lool wàllu faj mi ndax Poroxaan ab poste de santé fi am rek centre de santé bi ma nga Ñooro te faj yu bari ci centre de santé lañ koy mane waaw moo tax ñu gis ne daal daanaka tawat yu bari duñu dis ko mën a faje fii faw dañuy war a ñu jël maam jaar mi yóbbu ko Ñooro mu faj ñu jëlloo si ko ba loolu amee ñuy tawat ab ambulance ba yàlla def tawfeex ñu am ambulance ngir mu leen di roñ di yóbbu Ñooro ko delloo si waaye ma gis ne loolu it wax dëgg yàlla boo si buroo wala nga soj sax da ngay dem Ñooro day metti ca la ñu doxee ay jéego nag seq ko kilifa yi ñu sëñ bi booleel ba ñu gis ne daal mënuñu fay ñàkk ab infirmerie ci biir daara ji waaw ba ñu seetee ba jublu ci itam am ay bokki talibé yu nekk ci Amérique ak feneen dajale seeni doole ba tabax fi ab infirmerie waaw tubarkàlla bu mag boo ngi mu ngeen génne den ko gis waaw infirmerie bi it ba mu yeggee ma gis ne mënuñoo ñàkk ku fi fecc te gouvernement bi affecté wu fi kenn waaw te daara ji du nekk dara du ci dara loo xam ne ci nekk gouvernement bi léegi ba loolu amee nag ma gis am mbokkum taalibe moo xam ne mii daal ku yàlla xiir la ci soxna jaara moom muy liggéey di ñëw fii ci daara ji di ko seetal ak yooyu moom daal mooy waxtaan ak man bés ba mu yàgg mu ne man de am naa sama doom joo xam ne ji soxna jaara la ko tudde te médecine la doon jàng ba am na nekk na infirmière d'état la ma gën a loon de mooy mu liggéey fii su fekkoon ne retraité gu ma sax man maa ko fayal sama bopp itam dafa liggéey ma ne ko waaw loolu de tubaarkàlla ma ne ko kooku kon danga may jox aw kayitam nun daanu fexe waxtaan ak moom lu nu am rek lu mu tuut tuut njëgu sukkar di ko jox te mu nekk fi yàlla def ñu waxtaan ak moom mu juboo ci moom soxna jaara lañ ko soxna jaara mbay mooy infirmière d'état bi fi nekk ñu daal di ko fi jël daal di jee ko jëlal boppam man mi maa ko jël ñu di ko njëgu sukkar boo muy amit fii lañ ko koy joxe waaye ñu ngi sàkku nag ci gouvernement bi ngir ñu defal ko prise en charge di ko fay ñoom loolu it ñu ngi ca ñoom ñu ngi ca yoon wa daal ci seen i jéego di ko dox waaye matagut kooku it nekk na fekk ab aide infirmière koo xam ne moo koy jàppale kooku it am maam jaara la moom fii lay jànge alxuraan ba man ko yàlla def ñu formé ko ci wàllu médecine moom itam ndax dafa amoon soxna soo xam ne si moom it centre boobu buy formé ci yooyu la amoon ne bëgg naa jàppale daara ji ci bu ñu amee ñu bëgg a formé wu ñu bëgg fa ñu formé ko ba mu génnee moom mooy ko jël mooy aide infirmière bi am soxna jaara la mu jànge alxuraan fii ba man ko mooy aide infirmière bi fi mu ne waaw
loolu am na solo xam naa fi may ñëw rek mooy dafa mel ni 2005 la sëñ Moussa Bassirou sosoon daara ji sosoon ko ci 550 personnes ndax boobaak léegi mu ngi dolliku wala foofu la yem. waaw yéesoon na loolu sax mi ngi ko sosoon ci 450. waaw 450 ci la ko sosoon boobaak léegi nag yokk na fi. ndax man bi ma fi ñëwee léegi man maa ngi fi ñëw 2000 defe naa 2014 ñu ngi ci leen fi ne 2024 ngoog 2014 defe naa laa fi ñëw bi ma fi ñëwee léegi daal yokk nañ ko fi ñaari yoon bu ci nekk juróom fukk waaw gannaaw 450 la woon kon téeméer dolliku na ci léegi ñu ngi ci 550 waaw si loolu lañ toll fi mu nekk nii mooy wax ak yow ñu ngi ci 550 maam jaara. loolu lu ma bëgg na xam la lu am solo la ngir ñu xam ko léegi 550 maam jaar yooyu lan moo leen di dundal seen budget fan lay jóge. waaw loolu itam loolu ma waxoon léegi ci njëlbeen rek ne sëñ bi bi mu koy nos da ko nose woon ci daayira maam jaara yi. wax leen ne kenn ku nekk na am carte barkeelu bu muy jënd loolu mooy la ëpp solo ci luy dundal daara ji loolu nag ab fondation la boo xam ne moom la sëñ bi defoon ñu am ay bokkit yu ko xam ne ñoom lañ ko teg ci seen loxo ñu di yore ko loolu nag yëmut ci carte barkeelu yooyu rek waaye keneen ku bëgg a jàppale daara ji itam ñaare dañ lay jox numéro compte ba rek la nga am nga def ko ca kon du daayira yi rek waaye yeneen i taalibe mbokki taalibe yu bari wax dëgg yàlla ñu ngi dimbale daara ji di ko ca def waaw loolee nag daanaka mooy cëslaay lu mag ci wàllu dund bi am na ab gestionnaire bu fi nekk boo xam ne bii moom mooy seet li ñu war a soxla ci weer wi ci dund bi añ ak reer ak ndékki bu ko seetee daal ne danañ war a soxla nangami million waaw loola nag dana di dem day wuute léeg-léeg mu ëpp at mi waaw léeg-léeg waaw mu ngoog day soppiku waaw waaye daal mën nañu li xaw a gën a digg doomu daal mooy 20 millions moom daal néew na daal weer woo xam ne du ñu dépensé lu mat 20 millions waaw léeg-léeg nag mu yées ko léeg-léeg mën na ko ëpp waaw waaye 20 millions daal moom diggu doomu na ci li ñu fiy dépensé par weer ci dund bi te loolu nag limaale wuñ ci sax faj mi wàllu wér-gu-yaram gi ndax faj mi moom itam maam jaare yi duñ ci delloo benn ordonnance boo xam ne dañ ko woon woy juru maam jaare wa amut loolu sëñ bi dane buñ ko woon benn woy juru maam jaare ku fi tawat daal na la sëñ bi na la daara ji faj waaw nga xam ne kon moom it seen ordonnance yu ñu mën a am rek dañ ñu koy tàllal nun nu jënd ko waaw moo tax loolu itam ci jafe-jafe yi la bokk ndax léeg-léeg day dem ba egg ci lim bu xaw a takku nag waaye nag am na léegi ay benn taalibe mbokki taalibe yu ñuy dimbale ci loolu ñenn ñi bitim réew sax la ñu ne ñoo xam ne daal at mu ne ñaari dana am lu ñu dimbalee ci garab ay garab lay doon yu ñu yónnee rek waaw loolu dama leen wax ne leen dama leen di booleeg infirmière d'état bi rek moom mu wax leen tawat yi fii gën a law ak garab yi koy faj yan la bu ko defee bu ngeen ñuy dimbalee mën a jënd garab yooyu indi ko fii am na pharmacie ci biir infirmerie bi mu stocké ko fa bu ko defee moom jaara bu mu bindal ordonnance day xool ndax garab gi mu la war a jox mi ngi fi wala déet bu fi nekkee dañ ko yëkkati rek jox la nga dem faju su fekkee ne néewu fi nag la may doog a jox ordonnance ba man ma jënd ko waaw soo lañ koy jënd nag su fekkee mu nekk fii ci samay loxo ma jënd ko su fekkee ne nekku fi nag mu wax ko kilifa yi nga xam ne ñoom la ma sëñ bi booleel rek ne leen soxla nañ fi ay ordonnance waaw noonu lay demee. jërëjëf Baye Abou am na solo macha allah ci noonu nga ko indi
defe naa ne niñ ko waxee daara jeet mel na ni ak yokkute am na ci yokkute gu am solo ndax ñu mel ni ñi nga xamante ni ñooy yor wàllu fondation bi ak wàllu parrainage bu am solo boobu nga xam ne sëñ Isaaxa Mbàkke bokk na ci ñi ko xalaat ba muy lu am solo moom it dolliku na ci waaye mel na ne fan yi ay dortoir it ñu ngi ko fiy liggéey ñu ngi ci nuyu baax soxna Thiara Mbodj ca France ak mboolem mbokk yi koy jàppale loolu mel na ne dollikuwaat na ci. waaw yàlla dafa def bi ma fiy ñëw booba dortoir amagu fi ndax dañoo wax ne liggéeyub daara ji bi ñu koy liggéey ba defar salle de classe yi nga xam ne mooy jàngukaay yi képp ba mu yeggee sëriñ bi dafa wax ne daa bëgg liggéey bi tàmbali waaw yàkkamti woon loolu mu tàmbali ba mu waxee daa bëgg mu tàmbali ñoo ko yow kat fii da ngaa fàtte ne maanaam ñi fiy jàngee fi la ñuy dëkk te fu ñu dëkkee kat defaraguñ ko fi fu ñu jàngee rek lañ fi defaraguñ mu ne kon tàmbali gi moom mënta ñàkk léegi ni ñuy def kon nañ seet barab yi ñu leen defal tamit ay jàngukaay ñu xaaj ko ci digg bi genn wàll gi ñu dëkkee ko gi ci des ñu di ci jàng waaw noonu loolu nag ci laa leen fekk man bi ma ñëwee nag ma seet xool loolu gis ne fi mu ne kat ñoom amaguñu dortoir te daara jotal ni mënta ñàkk dortoir nag gannaaw fi la ñu dëkk bi loolu amee nag ñuy dox ci ay jéego yàlla feeñ ci ay bunt am fi ay bokki taalibe yu fi ku ne waaw am na fi daal xam naa ñu ci bari bëgguñu sax ku tudd seen tur moo tax waaw am na fi ay bokki taalibe yoo xam ne barkeelu nañ ci tubaarkàlla am ci ñoo xam ne duñu ànd ak kenn seen alali bopp rek lañu ñëw def ci lañ man am ñoo xam ne ay daayira lañu mbaa ay mboolooy taalibe yu dajale seen alal def fi yaa am na ci ay taalibe yoo xam ne ñu nga dëkk Italie ñenn ñaa ngi dëkk France ñu ngi fi ay sànce fi ne yu ñuy tàmbali yooyu nag li ñuy def rek bâtiment bu ci yegg ma tuxale ay maam jaare ci ñi dëkkoon ci salle de classe yi yóbbu leen foofa noonu lañ koy sañcee bu ko defee di xaar ñu defaraatal ñu beneen bu ñu defaraatee ñu daal di jëlewaat fa la ñuy yóbbu fa waaw loolu lañ jublu mooy bu ñu defee noonu ba ñëpp dëkk ci dortoir yi nag su boobaa salle de classe yi itam dootuñu ci amuk tumuranke ndax salle de classe yi doyut waaye dañoo gis ne moom jërut tabax ndax am na fi dañ ko dëkke moo tax waaye bu ñu leen tuxalee bañ dem ci dortoir ya salle de classe yi ñu dëkkee woon day delluwaat des salle de classe bu boobaa dootuñu ko tumuranke waaw loolu noonu lañ ko doxalee. kon mbokk yi mi ngi noonu dégg nañ ko muy daara ji nga xam ni mooy daaray Soxna Jaara nekk fii ci Poroxaan Serigne Abo Jaxate doon directeur bi macha allah gis ngeen noonu ma ko waxee Soxna Jaara met bu fi xësee ñëw lépp li ko tàmbalee ci am njàngam mi ko fi indi ba ci ab dundam akub yaram ak lépp rek daara ji moo koy taxawu kon yaakaar naa ne mbokki taalibe yi baraba ngi boo xam ne mënees na fee liggéeyal yàlla mënees na fee liggéeyal yonent bi liggéeyal fi Serigne Touba waaye fi liggéeyal fi waajuram bu tedd ba muy Soxna Mariama Bousso mi nga xam ne waxaan na ne ku fi ñëw fekk ma fi wala boo nee jàng rek ma fekk la fi kon xam naa Baye Abo dañ lay jox nga indi sa kàddu yi tàggatoo ñu door a jàll nag ci ñi nga xam ne ñoo yor yeneen bànqaas ci biir daara ji incha allah. waaw xam naa lu ma ciy wax daal mooy daara ji ni ñu ko sos 2005 jooju nga wax ki koy jiite woon di sëñ Mokhtar Diop moom sëñ Mouhamadou Lamine ginnaawam it indi woon nañ fi jëwriñ ju ñuy wax sëñ Cheikh Guèye moom it def na fees diir waaye yeggu fi mu fi jógee nag la ma ko sëñ bi dénk 2005 jooju ñu ko sosee nag 2007 rek ki fi njëkk mokkal alxuraan ci la ko mokkal nga xam ne mokkal na ko ci teewaayu sëriñ bi waaw ki fi njëkk mokkal daal mokkal na ko booba sëñ Moustapha ngi fi waaw boobaak léegi nag amut at mu fi ay maam jaara wattuwut alxuraan at mu ci topp rek am na ay ñu wattu alxuraan ñu génn te lim ba ca gën a tuuti ci ñu fi wattu boobaak léegi mooy fukk ak
fukk ak ñett daal gis naa ne lim yi fi génn ba ak léegi mooy lim ba gën a tuuti lim ba ca gën a mag mooy ñeent fukk am na fi at moo xam ne bii ñeent fukki soxna jaara wattu nañu alxuraan fii ñu fi wattu alxuraan boobu ak léegi bi ñu sosee daara ji ba fi mu ne dem nañ ci 400 yu manqué ñaar maanaam 398 soxna jaara daal mokkale nañ fii alxuraan ci riwaayatu Warsh waaw loolu daal sëñ bi ci tënk mooy loolu xam naa kon nu yemale ko foofu rek ndax li ci aju lépp mënee su ko wax te ñi ma seqal liggéey bi itam am na ci yooyu mën nañu cee jàppale kon nu bàyyi la nga dem ci soxna Awa dem mi nga xam ne mooy directrice des études dana ci mën a sànni kàddu ci wàllu ni ñuy xayma njàng mi ci évaluation yeeg yooyu ak ñi ko ciy jàppale waaw daañu mën a booleeg sëñ Ablaye Jaxumpa itam ngir mu wax la ci historique bi maanaam sëñ bi lu tax mu sos daara jëng nu mu ko sose woon waaw moom ci liggéey bi la bokk ba noppi taalibe bi la ci bu sëñ bi boo xam ne bii xam na fi lu bari waaw bu ko defee moom itam mu waxal la sëñ bi nu mu ko nose woon waaw moom mooy historique bi waaw bu ko defee nag boo noppee nga génn xëy na waaw mën a jël ab maam jaar mu dañ mën a tànn kenn ku tari ay aaya ci alxuraan karim waaw nga jëlit kenn ku tiim ay dongam nga jël ko waaw classe yi moom boo ci gisee benn rek gis nga yëpp waaw tubaarkàlla مدير مزسس